bismillahi yalmulu ayi bila manayi balanti hay bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen topp suñu chaîne bi di Touba Sweden tey jii nag ñu ñëwaat ci seen émission pencum Sweden pencum Sweden nag tey jii am na taw feexu ñëw fii nga xamante ni mooy kër Serigne Daouda Cissé ñuy dalal soxnaam si ñuy wax soxna Ouleye Diabaté di Yaay Fall soxna Ouleye nag moom du ku ñuy aajar ndax daanaka ñëpp ci dëkk bi xam nañ ko ndax ak baaxam ak yaroom ak yaatoom ak bëgg nitam soxna Ouleye noo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum sëñ bëgg ñu ngi lay fay nuyoo. soxna Ouleye noo ngi santaat bu baax a baax ci dalal la tey ci jotaay bi soxna Ouleye ñu gis ni tey jii kat yow ku yàgg ci dëkk bi nga man ni yàgg nga fi ndax ne ni am nga fi njaboot itam yaa ngi fekk sa borom kër di liggéey di dem di ñëw terewul nag saa su nekk yaa ngi gën a jàppale sa njaboot di gën a jàppale ci doxinu daara jéeg lépp rek soxna Ouleye tey jii suñ la doon laaj maanaam doxinu soxna yi fii ci dëkk bi ak seenu liggéey ak seenu maanaam nan la mën a boole liggéey bi boole kook njaboot gi ak jaamu yàlla gi nan yow soxna Ouleye loolu lan nga ci xalaat daal ak ban gis-gis nga ci am. waa sëñ bi gis-gis bi ma ci am mooy maanaam xanaa di sant waa daayira bi parce que taxawaay am na solo trop si daayira bi parce que ñuy dimbale si jàngum diine xale yi chaque samedi dañuy def ni bu ñu demee daayira am na programme bu am pour xale yi la pour jàngale seen diine kon loolu moom dañ ci ginnaaw ba ñu sante yàlla dañ ci sant daayira bi bu baax a baax am nañ ci liggéey bu am solo bu ñu ci def pour jàppale ñu si yarum diine bi si njaboot gi. dëgg la waaw ba ci mag ñi sax ku ci bëgg a jàng tamit am nga possibilité pour ñëw jàng fa sa diine parce que jàng du wees. waaw pàcc boobu moom ñu ngi si sante daayira bi bu baax a baax. alhamdulilah waaw kon noo ngi santaat bu baax a baax rek xam naa di nuyuwaale itam mbooleem kilifa yi moo xam kilifa diine yi la yi nga xamante ni ñoo ngi ci dëkk bi moo xam itam nag ñi nga xamante ni ay mag lan di magi daara yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi di ci jaaraale rek nag di siyaaraale Sëñ Muntaxa Basiru di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi gën a woyofal yen bi naka noonu tamit ñuy siyaaraale Sëñ Seex Jëmb itam di xalifa yu Baay Faal yi moom di sunu xalifa sax laay wax di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom gën koo yàggal suñu kanam soxna Ouleye kon suñu dellusiwaatee rek gis nañ ni kat tey jii kat maanaam yaatu la ga nga gi ñuy faral di wax moom mu ngi ci yéen ndax gis nañ ni barab bii doon na barab boo xam te ni ñun ñëpp moo xam bépp murit wala képp ku mën di doon ci dëkk bi sénégalais gambien ñëpp daanaka ñun mooy sunu dalluwaay mooy sunu teeruwaay fi ñuy ñëw daanaka fi leen am ay jotaay murit yu baree bari daw googu nga xamante ni nit ñi daw nañ ko jëm si ko ci kër gi yow ban gis-gis nga ci am ak ban jàngat nga ci am ak ban yëg-yëg ngay am ci gis-gis boobu ci loolu. waa gis-gis boobu xanaa di ci sant rek di ci sant bu baax a baax di ci sant cant goo xam ne fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem waaye di tub na tey jéggalu si nuyu ak ziyaar bi may def nii te moo doon ko njëkkee muy di nuyu ak ziyaar xalifa général des mourides di ko ñaanal yen bi oyof ci kawam di ñaanal tamit xalifa général des Baye Fall moom it yen bi oyof ci kawam di ziyaar sama buntu si kër maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Cheikh Khadim Fall di ko ziyaar moom it di ziyaar tam borom kër gi foofu laa waroon njëkkee maa ngi ciy tuub bu baax waaw comme sa laaj bi sañu bëgg Bamba am na solo mbirum taalibe la rek waaw taalibe moom dafa am nu mu war a doxee waaw di sant nag bu baax a baax ni sama mbokk taalibe di ñëwee di ñu fekk si fii ñu ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Tuuba ak maam Cheikh Ibrahima Fall am ci tawfeex bu wér a wér alhamdulilah waaw yaatu yaatale ak maanaam ànd ak Pastef ci xitma
di jikkoy yaay faal. loolu itam nag muy loo xamante ni seetlu nañ ko ci dëkk bi moo xam ci mbooleem soxna yi nga xamante ni ñoo fi nekk rawatina ñi nga xamante ni ñoo fare ci daara ji tey daara man xaajul suluk am ci biir pàcc boo xamante ni kat pàccu soxna yi la di pàccu daayira soxna jaara joo xamante ni mu ngi ci biir daayira boobu tamit nag di dox wu am solo doxin woo xamante ni doxin wu kawe njort la ci liggéeyul soxna jaara bi moo xam ci Poroxaan lañ say liggéey ak li nga xamante ni ñu ngi koy liggéey fii ci dëkk bi kon nag loolu tawféex gan giñ ci am te yow nga bokk ci biir daayira ba bokk ca jëwriñ ya tey ban yëg-yëg nga ci am ak maanaam soo doon soññ sa mbokki soxna ya ca nekk tey jii lan nga leen di wax. waa daayira bi moom xanaa di jaajëfal soxna yi rek. di leen gën a soññu gis nañ taxawaay bi. ñëpp a ngi ciy jàpp. ñëpp a ngay liggéeyal soxna jaara. di leen ñaan rek yokk Pastef bi. Pastef bi ngi fi ma nañ ko gën a yokk rek. waaw dafa fekk ni coronavirus bi ñu tënk rek. mais at yi mujj yëpp ñu ngi amal programme. boo xam dañuy def suñu journée Maam Jaara di yóbbu suñu addiya fële ca Poroxaan di daje. waaw mais dañuy gis ni corona bi ñu tënk rek mais ñu ngi ñaan yàlla gaaw fay jógee ba ñu mujjee di côté suñu activité. waaw di jaajëfal soxna yëpp nag ñëpp a ngi góorgóorlu. ñëpp a ngi am Pastef. waaw di liggéeyal maam borom Tuuba. alhamdulilah kon ñëpp a ngi góorgóorlu ñëpp am nañ Pastef tey jii nag xëy na am na ñoo xamante ni dëkk bi téye na leen. am na ñoo xamante ni xëy na tey activité dëkk bi moo xam liggéey bi nga xamante ni engagé nañ ko yor na ko moo xam itam njaboot gi nga xamante ni yor nañ ko seeni kër ak bëgg a boole njaboot gi ak liggéeyu dëkk bi ba xëy na du ñàkk Pastef sax waaye xëy na seeni doxin xaw a yeex ci mbir yi. tey jii soo doon lancé message di soññu soxna yooyu nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi takkat xëy na seeni doxin ci biir daara ji xaw naa des ñooñu tey jii kon lan nga leen di wax. waa ñooñu li ma leen di wax mooy leen talal loxo rek te ñu ñëw te xam ne lépp si jaamu yàlla la. ndax daayira bi boo fa ñëwee liñ fay jàng lépp daanaka si diine la bu weesoo xasida yi. kon nag dafa mel ni danga fay jaamu ji yàlla rek. kon maa ngi talal soxna yépp loxo ñuy ñëw. ku ko ci man samedi yi boo demul liggéey nga ñëw teewlu liggéeyal borom Tuuba di ko ñaax sama bopp di ko ñaax soxna yépp xam nañ nag yombut waaye lañuy def rek bu ñu ko temps bi mayee rek samedi ñuy teewlu waaw am na si solo bu baax waaw alhamdulilah kon nag noo ngi ci soññaat soxna yépp rek mboolam soxna yi xëy na ñu ngi ñuy teewaat ñu ngi fàttaliwaat rek ñu ngi fii ci seen émission pencum Sweden doon dalal itam soxna Oulaye Diabaté kon soxna Oulaye rek ñu ñëwaat rek ci laaj yooyu ñu gis ni kat tey jii xëy na daara ji am na loo xamante ni mu ngi leen koy dimbalee yéen soxna yi di ci yaruk njaboot gi ndax ay daara tijj nañ daara joo xamante ni kat xëy na mu ngi jàngal njaboot gi ci seen wàllu diine di leen ci yokk lu bari tey jii soo doon soññ mbooleem soxna yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi te am fi njaboot ngir maanaam seeni doom bëgg mu jàng diine tey jii kon soxna yooyu lan nga leen di wax. waa loolu lu ma ciy wax mooy di jaajëfal ñu siy nekkagum. nga xam ne ñu ngi si active di indi seen doom yi ñu siy jàng. leen jaajëfal di leen encouragé ñu gën koo jàpp te xam ne lu am solo la. dëgg la ñi ci nekkagul maa ngi talal loxo ñu ñëw. bokk ci dugal seen doom ñu jàng ci. dëgg la parce que ku ne xam ne dëkk bi moom yor fi njaboot yombut. dëgg la rawatina nga bu ko jàngal sa diine. dëgg la kon boo amee possibilité boo xam ne. am na ku toog jël tempsam. yépp jox ko sa xale bu jàngal leen. dëgg la kon dañoo war a jàpp ci indi xale ñu jàng. waaw di taalal loxo ñu ci nekkul lañ nañ ñëw. dëgg la dugal seen doom chaque samedi la. donte ka dajeetuñu ndax Covid bi. mais am nañu. application bi ñu jàngee. dëgg la muy Zoom bi. chaque samedi 4 heures xale dañuy toog seen kër yi. te teewul ñu ngi jàng. dëgg la kon nag di jaajëfal ñu si nekk ñëpp. di encourage ñu duggagul ñu ñëw indi seen doom yi ñu jàng. dëgg la kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp rek di leen soññaat itam nag ñu gën a takk njaboot ndax njaboot gi rek lañ fi am te it xëy na ñun. yar nañ ñu ba sunu yar ñun fi ne nii sunu wàllu weesu na ndax xëy na sunu wayjur yi def nañ ca lan mën
léegi nag loolu nag ngir ñu bañ koo ñàkk nan fexe ba sunu njaboot gi ñu am ñu jàppale leen dimbali leen ci seen diine ba nga xamante ni ëllëg du doon lu ñuy jëggaani waaw te it loolu lu bokk ci ñun la kon nag suñu bëggee suñu doom yi bañ a mel ni doom yi ñeneen ñi nga xamante ni xëy na ñu ngi fi te meluñu ne leen gënal kon nag bokk na ci yar leen ci diine gën leen a cee soññ gën leen cee ñaax ci loolu rek nag ci la ñuy duggewaat nag ci li nga xamante ni xëy na tey daara ji ci xeetu liggéey yooyu muy def tam ba tey ji mu sumb loo xamante ni kat ñu ngi koy wax kër Serigne Touba di kërug lislaam di kërug àdduna bi yépp loo xamante ni kat tey ji daara ji yenu na ko muy symbole boo xamante ni bëgg na koo samp fii di édifice boo xamante ni su ko fi defee dina doon tawféex ci mboolem Scandinavia bi tey jii yéen waa Soxna Jaara yéen ñi nga xamante ni yéen ay waa daayira Soxna Jaara ban taxawaay ngeen am ci kër Sëñ Tuubaa googu nga xamante ni daayira bi mu ngi ko bëgg a samp fii ci dëkk bi. waaw projet boobu moom ñun moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. tey ñaan yàlla mu taxaw ci nu mu gën a gaawee. dëgg la parce que projet bu taxawee. njëriñ la pour ñun ñëpp. dinañu njëriñ ba njëriñ suñuy sët. parce que fi nga xam ne dañ ko ne kërum lislaam la. kon loolu njëriñ ñëpp a ci nekk. képp kuy jullit. waa ñun Soxna Jaara yi taxawaay buñ ci am. mooy maanaam dañuy am àddi yi ñu dajale. di ko def ci kër gi. chaque année. bu fa loolu wees tamit am na ñoo xam individuellement ñu dugal. ci kër gi loo xam ne bokkul ak àddi bu jógee si daayira Maam Jaara bi. kon nag am nañ si taxawaay boo xam ne bu dañu mu gaaw a taxaw. dëgg la alhamdulilah di si talal loxo nag ñëpp fépp fu jullit nekk. lii këru lislaam la. kon nag ku ci def sa ñàkk yokkute rek la. alhamdulilah waaw dafa mel ni nga jël sa ñàkk def ko si jumaa. alhamdulilah ku fa jullee am nga tiyaaba. bu ñuy talal loxo ñëpp. fu waaye mën a nekk lépp bul xeeb dara lépp loo ci mën di def. digalee ko yàlla. ñu la si woo nga indi sa ñàkk. alhamdulilah lii kërug lislaam la lii tamit jëf la joo xamante ni loo ci jëf doo ko ñàkk. di ci woo ñëpp moo xam foo mën di nekk ci àdduna bi limat yaa ngi noonu ñu joxe moo xam numéro suisse bi la moo xam numéro compte bancaire bi su fekkee nekkoo ci réew mi wala compte giro bi yëpp rek mu ngi noonu ñu joxe ci ngeen ko gis noonu ci écran bi. kon di santaat bu baax a baax rek nag mbooloo mi nga xam te ni ñu ngi teewlu jotaay bi kon ñu leen fàttaliwaat rek ni ñu ngi ci fii ci pencum Sweden doon dalal itam soxna Yaay Fall ñu naan ko soxna Ulay Jabaate kon Yaay Fall foofu rek laay ñëwee tey jii ñu ngi bëgg a lancé waat di gën a yaatal mbir yi ba nga xamante ni ndax niñ koy waxee rek lu ñëpp bokk dee su ko ngar daajoo itam dañuy fexe ba lii nga xamante ni mooy kër Sëñ Tuubaa gi ñëpp dañ cee xaj ñu yaatal ko ba nga xamante ni dañ ciy woo mboolem dëkk yëpp moo xam ci Europe bi la Amérique wala fee ci Afrique fu mu ci mën di doon di ci woo ñëpp yow tey jii su fekkoon da ngay woo ñi nga xamante ni ñoo nekkul ci dëkk bi tey jii lan nga leen di wax ci jëf ci kër Sëñ Tuubaa. waa projet boobu sañ bëgg Bamba projet bu am solo la parce que projet la boo xam ne dañ ne kër lislaam te kër lislaam mu koy taxawal moom yaa ngi liggéeyal yàlla. dëgg la kon ñu ngi si lancé appel bépp mbooloo mu jullit fu waaye mën a nekk képp mu si mu def sa ñàkk nga def ko ci te xam ne loo fa def dañ koy fuul fay la ko. dafa mel ni jumaa boo tabax rek nit ñi dafa jullee képp ku fa julli am nga fa tiyaaba. kon kër Sëñ Tuubaa bi ñuy taxawal nii naan kërum lislaam liñ fay def mooy jaamu yàlla. julli jàngale diine. kon nag loolu képp ku jullit war nga seede sa ñàkk. rawatina ñu nekk si dëkk bi fii. dëgg la maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. bu kenn xeeb dara. lu waaye mën def ko ci. bu la njëriñ ñee tey na dem ba njëriñ say sët. dëgg la kon nag képp ku fi nekk rek sa ñàkk war na fee mën a dugg. dëgg la di sàkku ñëpp nag di talal ñëpp seen loxo ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. dëgg la ndax ma mun a gaaw a sotti. dëgg la te xam ne njëriñ ñëpp ci nekk. waaw kër Sëriñ Tuubaa kon njariñu ñëpp ci nekk. tey jii nag itam boobu ba tey xëy na ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def suñu kéem kàttan ba liggéey bi fi mu nekk nii mu ngi sori lool sax itam xëy na ndimbal lu ndaw rek la soxla kon nag soxna Ulay maanaam li nga xamante ni xëy na su fekkee mooy laaj bu mujj lan ngay wax soxna yi nga xamante ni xëy na ñu ngi ci dëkk bi itam
ci seen jàpp ci kër Serigne Touba gi ndax liggéey boobu doon na loo xamante ni tey jii su demoon ba sotti yi tamit seeni doom ñoo fay jàngee seenu njaboot ñooy ña nga xamante ni ñoo fay jàngee wala ñoom ci seen jëmmi bopp sax xëy na ñoo fay amee xam-xam tey jii kon soxna yooyu ban message nga leen di lancé. waaw message mi lancé soxna yi mooy am nañu Pastef bëgg nañu liggéeyal Maam Borom Touba xanaa di leen ñaax rek ñu gën a jàpp rek gën a yokk Pastef bi te xam ne projet boobu bu taxawee ba mu pare ñu am nañ ci amal nañu njëriñ bu rëy a rëy parce que bëgg nañu fa waañ boo xam dañ koy tuddee waañu Soxna Jaara kon nag pour loolu mën a sotti fa ñu takk ndigg yi jàpp ci liggéey bi mu jëm ci kanam su ko defee njëriñ bi ñëpp mun koo bokk te xalaat tamit njaboot bi fi yàlla may bu nañu jàng seen diine te bu ñu amee kër googu na ko gën a yombal donte ko ñu ngi jàng mais amaan ne kër googu dañuy gën a yombal pour jàng bi gën a yomb ci ñoom waaw du am lu bëri lu ñu tënk loo xam ne dañ naan heure bi la wala local la wala lee day doon loo xam ñoo ko moomal seeni bopp waaw kon nag di si ñaax soxna yëpp képp ku fi nekk ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci liggéey bi pour mu mën a antu ci lu gën a mbooloo takkoo itam takk suñuy ndigg jàpp ci liggéey bi mu jëm kanam loolu doon kàddu soxna Oulaye kon soxna Oulaye xam naa rek kon say kàddu yu mujj ak say cant ak ngërëm rek su ko defee ñu doog a yeewi jotaay bi ndax li ñu mayoon ci waxtu daa mel ni jot na bismillah. waaw cant beeg gërëm bi moom maa ngi sant mbokk taalibe yëpp yu nekk fii waaw di ci daayira bi moom maa ngi sant jëwriñ yi su ma ne jëwriñ yi moo ne Malick Socé ak sëñ Modou Sène maa ngi teg sant beeg nuyoo bi jëf seen loxo ñu jàllale ko ci mbokk taalibe yëpp di gërëm ñëpp su ma demee si daayira Maam Jaara bi maa ngi teg sant beeg gërëm ci loxo mère Fatou Mané mi suñu jëwriñ di suñu yaayu daara naan ko mu ziyaare ba ñëpp defal mention spéciale nag di sëñ Balla alhamdulilah parce que tey jii am nañu kuréel goo xam ne chaque jeudi dañu fay dugal ay wird ak ay ñaan ñu koy def te ko def ba di nga teewlu yëglu ci kuréel bi ni def nga ko kon moom ñu ngi koy sant bu baax a baax gis nañ taxawaay bi waaw te xam naa yéen ëpp na loolu sax waaw kon ñu ngi si sant ñëpp di gërëm soxna yëpp di teg nuyoo ci loxo soxna Marème Ndiaye mu jàll ko soxna yëpp waaw damay bañ di lim di juum mais maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay alhamdulilah jërëjëf soxna Oulaye jërëjëf mbokk yi tamit ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax kon nag ni ñu ko waxee rek ñu ngi woon fii ci seen émission pencum Sudane di leen fàttali nag itam nag saa su nekk rek di leen di partager vidéo yi dee leen like itam site bi tamit dee leen ci subscribe su ko defee loolu dina gën a dooleel liggéey bi tamit lii nga xam te ni bëgg nañ koo def ngir maanaam gën a yëkkati l'islam fii ci Sudane di gën a yëkkati l'islam fii ci Europe bi sax la ñuy wax dina loolu dinañ ci gën a mën a jàppale kon nag noo ngi leen di santaat bu baax a baax di leen gërëm rek di gërëmaale mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan jotaay bi di gërëm mbooleem kilifa yi nga xamante ni itam ñoo ngi ci dëkk bi nag ni ko soxna Oulaye waxee sànq rek moo xam jëwriñ sëñ Modou Sène ak jëwriñ sëñ Balla ñoom ak sëñ Malick Socé ñoo ngi leen di siyaar ñoom ñëpp rek di santaat bu baax a baax kilifa yi nag suñ ci tuddee sëñ Abdou rek mu mel ni kon tudd nañ ñëpp rek ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen joxaat dig daje rek ci seen beneen émission pencum Sudane di santaat bu baax jërë ngeen jëf mbokk yi jërë ngeen jëf